Balla kaay kaay jàpp ci fii voilà kaay ci dara voilà et mbokk yi dañuy sant yàlla bu baax di jëli ci Yonent bi ndax Alburaax li leen waroon def li leen waroon mooy fexe la jeunesse sénégalaise ñu am bis di bisu sport gis ngeen li fi am Gris Bordeaux ak Zarko ñu ngi nii toog te Alburaax fexe na ba indi li amateur yi bëgg mooy diggante Balla Gaye ak Siteu mooy mag kon moom moo war a jëkk jël ay kàddu dinaa mos a nekk di sant sallallahu alayhi wa sallam sant suma ñaari waajur di nuyu waa suma dëkk di nuyu suma sëriñ sëriñ Bassirou Ba yàlla yàlla yokk leeram taw di nuyu amateur yi teew di félicité fi sa Balla di nuyu suma adversaire bu baax a baax ñu ñaan yàlla combat bi nga xamante am na la fin incha allah yàlla yóbbu seen jàmm yàlla may ñu ndam maa ngi nuyu suma mag suma kilifa Abdoulaye Sall Ndiaye bu baax a baax di ziar ñëpp di ziar promoteur bi di nuyu suma adversaire si bu baax. bu ngeen bëggee dégg déglu leen jërëjëf borom Touba jërëjëf damaa bëgg ñu ànd ñu déglu bu ñu dégluwul du ñu dégg may leen mu wax ay xalaatam journaliste yi am na lu bind équipe séeréer nee naa séeréer foofu simna noon ka xatuna a ñoojoor fo fayaago foofu simna den antuna le simna jeer fane xatan a palmarin ko Joal Fadiouth foofu simna sénégalais foofu simna den bëgge baale Sëriñ Mbacke Alxuraan Sëriñ Mbacke Alxuraan maa ngi koy nuyu sama sëriñ sama wasila père maa ngi nuyu waa Diamaguène bloc 16 bi jàpp baaleen maa leen di nuyu waaw looy waajal Balla Gaye baale bi maa leen di nuyu Balla Gaye ma nga ne kii borom yërëm ñuul ba waaw père man damay njëkk a wax nag père ñaari micro yi mënu ma ko téye nag de waaw ma ne li may njëkk a wax mooy maa ngi nuyu ñi may jëflanteel muy sama promoteur Baye Ndiaye di nuyu suma adversaire Brédé bi waaw maa ngi koy nuyu loo koy waajal li ma koy waajal pour dugal ko ci Brédé bu jëkkoon si bu jaar feneen mais li may xaw ma Aziz c'est la même chose ah du Sonko ak Macky Sonko ngeen di woote ak Diomaye waaw mooy Baye mooy Aziz lamb ji dama la mënoo ci dara maa yor xorom waaw nañ yemale lépp ba pare dégg nga voilà dégg naa li nga wax démb nag mais man lamb bu ma mën a bëre li ma moom dañ ma koy jox mooy sama cër ba pare ma yëgal ko waaw ay lamb bi am sax dégg leen
père lamb ji waa ko prestige papa yi kenn moomu ko yaay kenn moomu ko waay sax fali garab liggéey am fit wóolu li ngay def te gëm sa bopp mooy tax ba moom lamb ji xam nga dem solo amul ak kenn problème kii di promoteur kii di keneen ak keneen moom man lay bëreel man nga war a jàkkaar loolu wax ma li may wax ma delloo la ko li nga fiy tudd ay famille lañu ay njaboot lañu te balaa nga ciy dugg xam nga lépp kon wax ji ak wut wàllu amul njëriñ ngay def muy dem xare ay wàllu amu fi li am solo ba am solo am njëriñ mooy ñu ñaan yàlla bés bi incha allah lu ma la war a def ma def ko di ñaan yàlla yàlla may ndaw coono si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. père li may wax dafa soriwul moom may waxi théâtre kan rek lay wax dafa war a dem GIGN yow xam nga ma yow xool nga ma booy bu ndaw man maa la gën a pare si la waaye yow man nan yow yow nga yow yow da ngaa màgget jeex na